leer na ma ni leer na ma rek li nga xam ne damay dugg si duus bi moo tax ngay jëkkanteeg man coow bii duus bi waaye nag yàgg-yàgg xanaa di nga génn mais lu mbóot nii si biir duus. xanaa nag lii mooy baaloon dëgg na la nit nekkee duus nga di ko fëgg duus bi yow kese moom fii këru locataire la comme neex day dugg ci duus bi. man kese moom ko waaye. bu ma duggatee ci duus bi ma ko. damay la locataire ngeen fi waaye lu yow ma leen duus bi moom bokk ci. duus bi ci la bokk ndax bu dee duus bi liñ lay fay dañ koy vidé bu ma duggat ci duus bi nga may fëgg nag. waaw dama ne li nga ma def waa jàll. bu ma ko defati ndax pareegu ma li ma def neex ma te nga gaaw la damay dugg. waa jàll ba def nga si ndox. defuma ci dara. Fon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyi aale changer yow changer ana mère bi génn yow tey boo da ngaa toog fii jibooti na. am na lu ma soxla ci kër gi. ma yow tey gis nga paay aar. def paay gis nga tey ci kër gi. waaw temps yi dama seetlu ne dafa raar ci kër gi. dafa moom daa rëy laan man damaa yaakaar ne man rek maa gis loolu xam nga ne kii dafa feebar yow. feebar parce que duus bi day jaabante dem ak a dikk. wax nga dëgg man temps yi loolu seetlu naa ko de. man ma foogoon ne xam nga ko parce que day dem ak a dikk daal duus bi yàq na ko de. ah man da de koy yàq de. man temps yi damaa jaaxle. feebar na de xaw ma dafa corona xaw ma lu ko dal mais feebar na de. ah corona te bii bi di daw. day da ah léegi corona ba bii bi daal loolu la dikkee. corona kay bii bi du daw man am na li may xalaat de. waaye nag yàlla bu mu nekk loolu. lan la yow laa am na ma lay conseil yow bii nga xam ne yow laa bokkal te rek moom li ko dal moo xam moom la rek mais yow moytu ko yow da ngay fréquenté pas bi trop sax. gis naa kaa fréquenté. femme su ma la waxee rek déglu ma fii rek su ma la waxee rek nga naan ma ay sa mag laa dugg na fii génn fii bul ma dépassé yow bëggoo ko lay wax dëgg pas bi moytu ko parce que xamoo lan moo ko dal genre feebar bi pas bi toogul de. mën na fee indi beneen feebar mu wàll ci na nga fexe daal ba man nag ma yow de ñaanaloo ma jàmm l'essentiel daal nañu wut suñuy masque di ko takk. masque kese man néew ma fi di takk ay masque de xam nga nan ngay def yow yaay bàyyi paa bi ngay fréquenté yow da ngaa bëgg di jege paa yi war naa la ko ba sonn yow yaa koy sori en tout cas feebar bi ko daal bu ko indi nekk ba de. neexoo ma nag de parce que yow sa wax neexuta defar paa bi dafa feebar nañu takk masque nga bëgg ma cee dugalaale ci paa bi yow lu tax yow doo wax dëgg yow man neexoo ma dara nag. fon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyi aale changer yow changer indeeti nga beneen. ah booy muy nii de. essayé ma xool. mais doo jël rek nga envoyé ni ma am. yow jëlal chargeur bi essayé ma xool. yow ay affaire essayé da nga ko bëgg trop. ah bii de baax na moom. gis nga gën a la essayé. waaw muy ne man kay essayé na. xoolal ma écoute bi. ah foog na de xoolal ma ñaata cigare la. booy ni 128 cigare la. xoolal ma. yàlla naka dina trop nag. si dina la. batterie bi xoolal ma rek. ah baax na photo bi nag xoolal ma rek. ah photo bi moom leer na moom. ah lépp impec. gis nga de ah. macha allah. waaw sànq kon wala xam nga li def. moo dama lay libéré xaaral ma wér la ko. xoolal 20 000 laa la envoyé. waaw bu ñëpp meloon ni yow moom xam nga ma avancé quoi. macha allah boo ndee lu baax kay moom nañu ne bii dañ ma kaa abaloon sax xam naa am ko mujjee dee. moo est-ce que doo ma jox lu ma am fu ma. bii ñu abaloon moo des sur piste laa lay jox. téléphone jàmbur. yow Fam. yow gis nga ko ñu booy fis. jaay téléphone jeex na lan moo xew si koñ bi. kii affaire yooyu kii. kan la. booy léegi da nga am. nii waaw. ku la ko wax. gis nga ko la ko wax yow. loolu la gars yi dàqee koor. ñeen gars yi koy dàqee ko. ba ma lay indil téléphone bi fu ma romb gis ay groupe xale bu jigéen groupe góor naan faama indil faama defal nii faama ëmb na faama ëmb na faama da nga am. ku ma ëmb danga maa gis ma ëmb. koo déggee damaa ëmb. gars yi ko wax. gars yi ko wax yow gars yi de yem parce que dégg naa bàyyi de dégg naa. kon xam nga def. li def bul ma wax dee ma jaay téléphone. xam nga la ma wax dee ma indil ay madd ay koofi xam ay cerise wala coow jubul yooyu maa ko gérer sama yaay day def loolu. su ma doon pelante yow yàlla naa de di nga wax fan laa ëmbee ma.
nga ni su ma la dul pelente yow yóbbu la dig yàlla naa de di nga foom fu moom bee man maa gars yi ngay boole xanaa yow mi ma ko wax laay def boole ma ci benn gaay ndax yaa ma indil xibaar Fama daal ëmb nga maa ngi dem Fama xoolal am na mu solo lii nekkul yow kese la mu sa tal billaay wala de mu ñëw yàlla baax na jaafaay Fama yàlla bari na sutura bu demee ba mbojo yi di ma toogee war naa xoolaat sama mais bu dee góor nga tuddee ma ko yow mi maket maan bu bon bi dinaa la tuddee sama bopp bu am man fan laa war a mën a jëm man faama ku ma ëmbal xanaa RB ma ëmbal su ma ëmb lu seeni yor sax ñàkkam maanu bëgg a dee Bàyyaale lu war foo ko fekk moo ngi wut excuse ay kooru bàyyaale ren bi billaay nor na doy waat bàyyaale lu war foo ko fekk moo ngi tappale ay kooru bàyyaale ren bi billaay nor na yéeme bàyyaale kenn mënul wax ba mu dégg chef de quartier bi